حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. léegi nag leneen li ci nekk. léegi nag leneen li ci mooy bokk na ci tegginu tariqa. mooy bokk na ci tegginu tariqa bi. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif. Mawlaay Cheikh Tijani Chérif. principe bi nga xam ni. principe bi nga xam ni. noonu la yàlla di doxale. noonu la yàlla di doxale. Cheikh Tijani. Cheikh Tijani dafa bëgg ñu tënku ci principe. dafa bëgg ñu tënku ci principe boobu. xam nga dañuy wax ni yàlla. xam nga dañuy wax ni yàlla. kenn du ko jaamu. kenn du ko jaamu. ca nam la neexe. ca namu la neexe. da nga koy jaamu. da nga koy jaamu. ca namu ko bëgg. ca namu ko bëgg. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dafa bëgg ci tariqa bi. dafa bëgg ci tariqa la mu la tëralal. la mu la tëral. nga amee tëralin boobu. nga amee tëralin boobu. tey jii bu ñu la waxee ni booy laazim. tey jii bu ñu la waxee ni booy laazim. wala ngay defal sa wasifa sa bopp. wala ngay defal sa bopp wasi. wala ngay defal sa bopp xadar. wala ngay defal sa bopp xadara. am nga droit wax ak sa yaay. am nga droit wax ak sa yaay. bu la interpellé. bu la interpellé. am nga droit wax ak sa papa. am nga droit wax ak sa papa. bu la interpellé. bu la interpellé. am nga droit wax ak sëriñ bi la jox am wér. nga droit wax ak sëriñ bi la jox bu wér. la interpellé. su la interpellé. bu dee jigéen. bu dee jigéen. am nga droit wax ak sa am borom nga kër. droit wax ak sa borom su kër. la interpellé. su la interpellé. léegi nag cas bi nga xam léegi ne. nag cas bi nga xam yaa ngi laazim. yaa ngi laaj. wala ngay wasifaal sa bopp. wala ngay wasifaal sa wala bopp. ngay def xadara. wala ngay def xadara. léegi kenn ci ñooñu. léegi kenn ci ñoom. nga xam ni tarixa bi autorisé na nga xam ni tariqa bi may na ko ndigal. bu nu la waxee. bu mu la waxee. nga tontu leen. nga tontu ko. su ñooñu ñëwee nag. su ñooñu ñëwee wax nag. ak yow. wax ak yow. tontu woo leen nag. tontu woo leen sa wérdu ba nangu. sa wérdu boobu ngay wérdu du nangu. ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni. ndax léeg-léeg nga gis koo xam tarixa bi autorisé na ko lool. tariqa bi may na ko ndigal ci loolu. waaye baayam day ñëw di wax. waaye baayam day ñëw di wax ak moom. mu jàpp ni rek dafa fonk wérdu. mu jàpp ni rek moom dafa fonk ba wérdu. du wuyu baay. ba du wuyu baay. xanaa xamul ni bu ko fekkee ci laaj. xanaa xamul ni bu ko fekkee ci wala laaj. ci wasifaam. wala ci wasifaam. bu muy defal boppam. bu muy defal boppam. wala ci xadaratul jumaa. wala ci xadaratul boo jumaa. xam ni moo ko doon defal boo boppam. xam ni moo ko doon defal naka boppam. leer ni que. na ko leer ni su baayam waxee ak su moom. baayam waxee ak moom. tontuwul baayam. tontuwul baayam. su paree. su paree nga xam ni li mu doon nga wér. xam ni li mu doon wér. zéro nañ ko ci bind. zéro lañ ko ci bindal. ndax gënoo bëgg Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani tariqa. ndax gënoo bëgg Mawlaay Cheikh Tijani tariqa. lu ci nekk dafa am lu ci organisation. nekk rek dafa am organisation. bu dee sa yaay it. bu dee sa yaay de même. de même. bu dee sëriñ bi la jox bu tariqa dee bi. sëriñ bi la jox tariqa bi. de même. de même. bu dee ci jigéen. bu dee ci jigéen sa borom kër. sa borom kër. te léeg-léeg nga jigéen boo xam day wér. te léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ni day wér. mi ngi laaj it. mi ngi laaj borom këram di wax ak moom. borom këram di wax ak moom. du ko wuyu. du ko wuyu. mais jarul jigéen bi di sonn. mais jarul sax jigéen bi di sonn. parce que su àggalee. parce que su àggalee. zéro la am. zéro la am. mbir mi da nga koy defee. mbir mi da nga koy def. ni nga xam ni. ni nga xam ni. noonu la ko borom tariqa bi. noonu la ko borom tariqa bi santaane. waxuñu yow nga dem téye sa wér. waxuñu yow nga dem téye sa wér. wax ak ñoom. di wax ak ñoom. dañu ni bàyyil ba ñu adressé la dañu ni kàddu. bàyyil ba ñu adressé la mais kàddu. buñ la adressé mais kàddu. buñ la adressé kàddu. tontu leen. tontu leen. soo ko deful nag. soo ko deful la nag nga doon wér. la nga doon wér. mooy da nga toogoon rek. mooy da nga toogoon mel ni kuy def sa entraînement. mel na kuy def say entraînement. waaye tegoo ko ci principe. waaye tegoo ko ci bu principe. Mawlaay Cheikh Ahmad bu Tijani. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. kon loolu lu muy dellu jàngal. kon loolu lu muy dellu di ñu ko jàngal. mooy tariqa bi. mooy tariqa bi. organisation mystique. organisation mystique la. leneen li nga xam ne nag. leneen li nga xam ne dañu koy faral di wax. dañu koy faral di wax. muy nit di ko moytu ci wér. muy nit di ko moytu ci wér. mooy mel ni comme. mooy mel ni comme. ni nga xam ni ku yàlla def mënul wax. ni nga xam ni ku yàlla def mënul wax. noonu lay wax. noonu lay wax. ndax da ngay gis koo xam ni day yor wér. ndax da ngay gis koo xam ni day yor kurus. waaye lu génn. waaye lu génn mu ni mu ni di joxañ. di joxe loolu. loolu tariqa bi santaane. tariqa bi santaane wu te boo ko yàggee di def. te boo ko yàggee di def. leer gi nga xam ni. leer gi nga xam. leeru Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. leeru Mawlaay Cheikh Tijani la. daf lay gëkk. daf lay dëkk. bu la gëkkee. bu la gëqee. mooy daf lay génne ci bopp. mooy daf lay génne ci bopp. pour nga dugg ci. pour nga dugg ci. problème la. problème lay doon. ñun amoon nañ ci xadara bi. nee na amoon na ci xadara. koo xam ni tere nañ ko. koo xam ni tere woon nañ ko. waaye teewul rek. waaye teewul loolu bu yoree kurus rek. bu yore kurus rek. ba ñëpp xam nga ci. ba ñëpp xam mais gis nga mujj na dem. mais mujj na dem. boobu bëggee ñëw xadara bu moom. bëggee ñëw xadara day am problème. day am problème. léegi du ñëw lu dul cérémonie. léegi du ñëw lu dul ci cérémonie. leer gi moo ko gëg. leer gi moo ko gëpp. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dafa bëgg nit di dégg. nit di dégg. suñu la nee autorisé nañ la waxal suñ nii. la waxee ni waxeel nii. wax ak ñoom. waxal ak ñoom. waaye yore sa kurus rek. waaye yore sa kurus rek. mais wax la. loolu wax la. loolu wax la. te Cheikh Tijani kenn du ko te fonto. Cheikh Tijani kenn du ko fonto. loolu moo tax bu tëralee condition. loolu moo tax su tëralee condition. yow yaa ñëw ni da ngay jël wér. yow yaa ñëw ni da ngay jël wér de. kenn neexalu la. kenn neexalu la. kenn propagande. kenn propagande la. fexeel ba wér. fexeel ba wér de. soo ci bëggee jëriñ. soo ci bëggee jëriñ. li nga xam ni noonu la ko li tëralee. nga xam ni noonu la ko tëralee. defal ko ko. nga defalee ko ko noonu.
dafa naa ne nag sax bañ jël wérdu ba dafa na ni sax nag bañ jël wérdi toog fële te am jàmm toog fële te am jàmm moo gën jël wérdu ba moo gën jël wérdi di ci fontu di ci fontu di wax di ci wax feebaru xel fekk ba feebaru xel fekk wala ñu rocc sa iman wala ñu rocc sa iman wala nga jël wérdi bi wala nga jël wérdi bi ñu autorisé la ñii ñu autorisé leen nga bañ wax ak ñoom nga bañ a wax ak ba ñoom am ca zéro ba am ca zéro kooku lu jar di bàyyi xel kooku lu jar di bàyyi xel la te yooyu yëpp nag te yooyu yëpp nag boo gisee tariqa tijani boo gisee tariqa tijani organisé ka noonu organisé ko noonu mooy diine islam ñi mu jox cër mooy diinal islam ñi mu jox cër tariqa tijani daf leen jox cër tariqa tijani yaa daf leen jox رام سيدي محمد الشيخ يا رام بارم مدينة شيخ رام سيدي محمد الشيخ يا رام بارم مدينة شيخ هو ensemble vie est le seul remède pour une âme vivifiée sans écœur et la rédemption du cœur. Courroie à Sangabi est le seul remède pour une âme vivifiée sans écœur et la rédemption du cœur.